amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu waaw kon dañuy wéyale rek waxtaan bi ñu jox suñu sang suñu sëriñ kilifa jotaay bi di sëñ Sangu Ndooy di sëriñ Xaarim Ndooy koo xamante ne nii moo njëkk a tàntal Cheikh Moussa fii si Daaru kon képp koo xamante ne nii wooteel nga Cheikh Moussa fii ci Dakar dinañ ko delloo li tubaab di wax restourne lépp loo ci amee muy tuyaaba muy leer googu dina ko fekk si ndax képp ku xàll yoon bu baax képp ku si jaar rek ak saa ca yàlla la ilaha illallah yàlla la ilaha illallah allahu la ilaha illallah bur bi yàlla daal kenn la a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim walad daalliin hawnuka yaa mu'inu bika nasta'iin allahumma akhrijnaa minas zulumaatil wahmi wa akrimnaa binuuril fahmi waftah alaynaa abwaabal hikma wansur alaynaa min qasaa'ini rahmatika yaa arhamar raahimiin allahumma dhakkirnaa kulla maa nasiinaa wa 'allimnaa kulla maa jahilnaa fa inna min juudika dunyaa wa darrataa wa min ulumika ilmul lawhi wal qalam yamunnuuna alayka an aslamuu qul laa tamunnu alayya islaamukum balillaahu yamunnu alaykum an hadaakum lil iimaani in kuntum saadiqiin inna allaaha ya'lamu ghayba as-samaawaati wal ardi wallaahu basiirun bimaa ta'maluun alhamdulillahi rabbil aalamiin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Moussa Cissé jërëjëf Cheikh Souleymane Niane ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentu bi njukkal gaa yu baax yooyu nga xam ni ñoonu ci boole ba nu man ci dara am ci dara xam ci dara doon ci dara bay xorxol noo ngi ñaan képp kuy dégg rajo bi rek nga ànd ak pajuk aajo ak mujj gu rafet saadatu daarayni la saqawata badaha amin ya rabbal alamin ginnaaw loolu nuy jotal sunu kàddu di leen nuyu te kàddu gi bi jógee mooy kalimatul xaq saadatul islam moom lañ koy jotale mu jaare ci ki nga xam ni mooy Cheikh Mbacke Diop mi nga xam ni moo nekk fii ci Sam Notaire di leen notal baatub laa ilaha illallah di leen ko tàggatal di leen ko jox di leen ko sottil muy nekk ay waami xiiwal yal na daj àdduna bi yëpp bi jaay sayyidul wujud sallallahu taala alayhi wa sallam ginnaaw loolu di ko jotalloo imam bi ak naib yi ak maamoom yi ak bilal yi yëpp ci jàkka ji nga jotal leen sunu nuyoo te xam ni bëgg nañu kenn ku nekk nu jël sol suñu dàll waaxu ba sa néeg ñu jox la loxo saafonteeg yow waaye yitte yi moo ko dul maye ak jot gi waaye nag kon bu ñu gisee Cheikh di ko gis fa jàkka ji ci néegub yàlla ba rek mu fay saafonteeg ñoom seen xel bu ñu ko gisee seen xel dina dem ci nun waaye nu suñu gisee sëñ Cheikh suñu xel dina dem ci ñoom loolu di ngeen ko mën a jotal bu soobee yàlla di ñaan yàlla pajuk aajoog mujj gu rafet saxaadatu daaray nu amee ko ci bis bii ndax bis bi kat bis bu rëy la du bis bu ndaw nag mën naa woyof ci suuf waaye fekk na nag lu diis gànn la mën naa woyof ca kaw bis boobu nag mooy bisub sëñ Cheikh Mbacke bi nga xam ni ci décembre la koy def mu mel ni li mu am ci yàlla moom lay màggal ci bis boobu ginnaaw nag Dakar de di bis boo xam ni bisu feet lay doon moo tax ñu koy jël samedi yow ko def léeg-léeg mu nekk 3 léeg-léeg mu nekk 4 waaye léeg-léeg rek fu mu toll rek ñu fekk ko fa waaye samedi ji jëkk ci weer wi rek lañ ko doon dàkk waxtu woon jot di ñaan yàlla nag képp ku fi teew yàlla suturaal la jàmmal la teggi say tiis ak say nattu ak say njàqare yal na ko yàlla def te koo seen muy dem rek am na lu koy metti wala lu mu bëgg wala soxla yooyu yëpp nag yal na ko yàlla faj ci bis bu rëy bii ko dee kon fa tabarakallahu sëñ Cheikh yow donga yi nga àndal li dale ci
ki nga xam ne mooy jawriñ ji ba ca ko mujj soobu ci yow ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen ñaanal pajuk aajo ak mujj gu rafet saxaadatu daaray ni ñu am xam-xam ak man-man ak yëg-yëg yal na leen ko yàlla defal ñu am yàlla ju mat sëkk di ko dund ba demaale ko yal na yeex bi jaayi sayyidul joot bi barakati innama amruhu isa arada sayan an yaqulu lahu kun fa yakun yal na ko yàlla def bi jaayi si joot sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni kon bala ñu dugg ci liggéey bi noonu ko jëwriñ waxee moom mi toogoon ci taabal ji di jotal noonu ko defee kon xam ngeen ni soxna Jaara Njaay moos ci koor gi la dem mu nekkan Baay Faal Njaay boo xam ni Baay Faal Jóob la nekke woon ci kër gi jaay santam jënde ko Jóob yoo kilifa gu mag dénk ko sëñ Cheikh di kilifa gu mag sëñ Cheikh yoral kilifa googee géemu ndénkaanam lii nangu ku ko yor ba ni mu wàcceb liggéey li leen teqalee rek mooy wàcceb liggéey te loolu du teqalee kenn ndax sa na mootu kullu incha allah nun ñëpp danañu faatu kon daa jiitu ji rek jarul seede bu ko defee kon soxna Jaara Njaay fii la nekkoon dëkk ak yàlla Jaaratullaahi Njaay dem wujji yàlla sun borom kon dem na dëkki jeeg yàlla faf kon fii la dëkk nag moom ci dóor daaru duniyaa waaye dëkk naag moom faf fekki na ko te ku gisate yaa ko fekki nu bëgg koo defal ñaan mook soxna si nga xam ne tey jii dafa sahit ndax da doon am gone faf yàlla dogal mu wàccu liggéey ca loola sëriñ sang ñaan sunu sëriñ di sunu docteur bu saayir ak bu baatin nga xam ne fii nu toog bu nu ko tuddee day mel ne mi ngi teew ci nun sëriñ boobu nara naa teew fii muy sëriñ Cheikh sang ñaan nga xam ne lu nu am fii tey moo nu ko jox Dakar ci moom la tojee waaw Dakar ci moom la ñu muse meewum Cheikh Moussa mi mu ratte woon Touba te ni ku mus meew mi Daaru Siise nga ñëw waaw sëñ sang ñaan moomu moo nu ko musal fii le 8 mars 1995 waaw ñu sant ko ca Colobane ca tournalu Baye Laay janook gendarmerie ba bu ko defee kon foofee lañ njëkk a sant le 8 mars 1995 booba sunu xalifa bii nga xam ne mooy Cheikh Aliou karamallahu wajhahu ayadahu la baqaaw nasaruhu booba mi ngi poor booba lañ war a xam ni kon dina la fa poor dina ko boor indi ko lépp insha allah won leen yàlla xamal leen yàlla moom Cheikh Aliou jàmbaari yonentu bi waaw fa la jóge woon keroog fanaan si ca jàngee ba bët set wicc xam nga ni ku liggéey ba 4 heures nga jël taxi ñëw Colobane toog fa ba bët set wicc kañ ngay nelaw kon kañ ngay nelaw boo ko defee kon nga xam ni kon nun sunu sëriñ bii fi mun a awale rek la muy yaar muy liggéey jaamu yàlla waaw kii nekk xalifa bi tey da doon liggéey ba retraite liggéey la doon def di jaamu yàlla ba retraite kenn bi muy liggéey kenn mosu koo xamal sax ni da war naa mën a wane yàlla waaye booba liggéey bi rek ca la nekk waaye bi mu waree feeñ nag jaare ci Cheikh Souleymane Niane mu toj Dakar ba mu ñëwee ca jàngee la daal di xam ne nag nëbbutu jeex na waaw mu ñëw ñëpp ñu daal di koy présenté ni kii mooy Cheikh Aliou Cissé doomu Cheikh Moussa ñëpp ni ko dand nag foofa la feeñe nag mu dem ba xam ne fi ñu toll tembe moom njaayum yàlla moo ëpp doole njaayum adduna retraite bu yàlla moo ëpp doole retraite bu adduna la fa doon nekk waaye ba retraite bu yàlla ñëwee sañu koo bañ gis nga ko kon tey jii mooy xalifa bi baabul huloomi abo sibtayni summa lahu dal mala wali xayril xalqil saaru kooku mooy Seydina Aliou karamallahu wajhahu bu ko defee nag kon Seydina al mukaramu moomu aliyul muhasamu murdel ngi daal xasam samu maa ngi la saawal wajami kooku mooy ki nga xam ni tur wa wuyu na borom waaw moom la sëñ Bamba jóge fii léegi moo ko yebalan fii ci Dakar képp ku fi am ab tant ak foo ko mën a am Cheikh Aliou teew na ca wala mu yebal ca ku fa teew ndax xam na ni ñëpp Cheikh Moussa la ñuy liggéeyal te Cheikh Moussa mooy way juróom kon nag loolu moo waral lii tey bu ko defee kon bala ñu caa jàll soxna Jaara Njaay mii ak sëriñ soxna suusi faatu cëmbu daay tey nga xam ni moo tee sëriñ bi teew ñu boole leen ak ñaan kenn ku ne fi mu toog na jàng fatiha fàllaxi naasi fukki lixlaas ak benn salaatu ala nabi bu mu man mu ñaan yàlla soxna jaara moomu ak soxna soosu say tey ji ndaxte kat dañu ni ku ñu boom ak ku doon am doom faf ca des ñu ak ko tàbbi ci teen ak ku lakk rey ñooñu ñëpp kat duñu amab laajte àjjana rek waaw kon nag ginnaaw da doon am doom dem faf jaare ca wàccub liggéey kon fa tabarakallahu dafa sahid rek waaw ku xeex ci xeexub jullit yu doon xeex ki yëfër ba des ca yow itam àjjana rek gis nga ko loolu moo indi woon badar ja
Badar ja képp koo xam ni kii faatu nga ca amul sang amul jullee te àjjana ngay dekkee ku ca faatuwul itam yow itam boo ak waxtu woo mën a faatu loo mën a dundit yow boo faatoo yaag ña ca faatoo woon yéen a yem ab atte amul dara da ngay daal di jawal àjjana rek loolu kon mooy ñi nga xam ni buñ ko loolu ku ca faatu sa seere mooy dem àjjana rek kon nag ñu def noonu incha allah door a jubluwaat ci liggéey bi. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu